Salam gars yi commande de bail la 3 mars l'an 2026 récapitulation li xew 2 mars ak 3 mars entre Iran ak Israël ak États-Unis yéen ñëpp xam ngeen ne que depuis le 28 la Israël attaqué li nga xamante ne mooy lii di Iran waaye boobu ba léegi nag gis ngeen vague Iran mu ngi ci ay 8e vague d'attaque envers Israël ak li nga xamante ne mooy Moyen-Orient bi et les intérêts des Américains et les intérêts d'Israël dans le Moyen-Orient ak li nga xamante ne mooy pays arabe kon jàppale ni àgg nañ ci huitième vague d'attaque tey ci guddi gi nag Iran mu ngi waajalaat pour li nga xamante ne ñu war a dugg ci 9e vague lan moo xew ak lan moo am ak lan la ñuy yàq loolu lañ leen bëgg a indil d'après li nga xamante ne les gardiens de la révolution wax nañ ko ñoom jàpp nañ ni àgg nañ ci plus de 600 soldats américains yoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan loolu nag mooy rapport bi gardien de la révolution bi teg États-Unis nag ñoom nee nañ ñàkk gum nañ 6 soldats et une dizaine de blessés loolu mooy chiffre bi nga xamante ne États-Unis wax na ko bu ñu jëlee ci li Iran def Iran presque bombardé na plus de 10 bases militaires américaines bombardé base français bombardé base anglais bombardé li nga xamante ne mooy ambassade États-Unis dans le Moyen-Orient dañ koo taal bi nekk Irak bu nekk Qatar ak Bagdad gars yëpp seen consulat yi dañ koo bombardé kon loolu aussi ak li nga xamante ne mooy ñaari résidence beneen bi mooy Hayat bi gën a am doole nekk fi nga xamante ne mooy dans l'émirat arabe ay officiers américains ay diplomates ñoo fa nekkoon gars yi bombardé ko rasé ko leneen lu gën a doy waate Iran def na ko fi nga xamante ne mooy ci kaw lii di États-Unis mooy radar F-135 bi nga xamante ne États-Unis moo ko moom radar boobu nag radar bu am doole la boo xamante ne day couvrir une distance de 5000 kilomètres doon jël ay information ay renseignements bi Iran naree tiile radar bi ma doon jox signal radar boobu la Iran massacré Iran bombardé aussi siège coordonné bi nga xamante ne mooy Amazon mu nekkoon ci Moyen-Orient Amazon nag bu ngeen ko déggee mooy doon collecté lépp luy information di ko jox lii di américains yi ak naari ci Moyen-Orient Iran di ko bombardé ko lépp luy information bi doon gars yi doon jëlee ci Amazon ak Microsoft te mu nekkoon ci Moyen-Orient Outlook te mu doon gérer ay logiciels iPhone et cetera nga xamante ne loolu moo doon jox ay données d'information et concernant aussi ay données satellitaires li nga xamante ne mooy États-Unis Israël Iran de ko bombardé bu ñu ñëwee ci li États-Unis def États-Unis nag tey ak Israël jot nañ bombardé li nga xamante ne mooy QG bi nga xamante ne am na 88 représentants Iran yoo xamante ne foofu lañ doon waxtaanee pour ñu fal kan moo nar a nekk guide bi loolu nag rey nañ fa une 4 à 5 personnes ci li ñu jot a am comme chiffre ci ñi nga xamante ne rey nañ leen fa ci bombardement yi nga xamante ne lii di Israël ak États-Unis da koy def Israël ak États-Unis aussi télévision Iran bi aussi bombardé nañ ko bombardé nañ aussi une vingtaine de bâtiments li nga xamante ne ak ay immeubles biir lii di Iran leneen li nga xamante ne aussi le commandant des gardiens de la révolution bu bees bi nga xamante ne moo jël lenge yi nee na bâtiment yii Israël ak États-Unis bombardé bâtiment yooyu ñoom dañoo yaakaaroon ay commandant ñoo fa nekk wala ay armes ñoo fa nekk alors que ñoom armes yi jotoon nañ ko déplacé kon plus d'une vingtaine de bâtiments immeubles yi nga xamante ne Israël ak États-Unis da koo daaneel dara nekku fa woon loolu nag mooy service de renseignement Iran loolu la joxe comme xibaar comme information bu ñu jëlee ci loolu ñu war a dugg ci 8e vague bi tey ci guddi Iran war na encore bombarder lii di Israël ngeen xaar live commando bay l'heure est grave 23h30 23h00 Sénégal tout de suite contre TikTok yéen ñëpp na ngeen ñëw ci TikTok bi ñu joxaale yeneen xibaar yeneen information yoo xamante ne mënuñ ko wax fii l'heure est grave démb jotuñ def live xam ngeen ne du chaque jour la ñu war a mën a def live pour gars yi nga xamante ne aussi ñu ngi xaar live bi mais jàpp leen bu ñu deful tey tëb dinañ defaat mais à chaque fois su may def live dama koy annoncé ci vidéo yi may def kon tey nag 23h00 23h30 live commando by TikTok beneen information bi ma leen di jox mooy au-delà de ces bombardements yi am ak li ngeen war a comprendre mooy ne que États-Unis d'après le rapport ñàkk na 4 avions F-35 ñàkk na aussi 3 navires yi nag c'est différent aussi ay li nga xamante ne aussi mooy force navale parce que 5e flotte bi la Amérique ñàkk ak 3 navires de guerre léegi nag li ngeen fa war a mën a comprendre au-delà de Abraham Lincoln di ko bombardé mais porte-avions la Gerald Ford porte-avions la bokkut ak navire de guerre loolu aussi il est hyper important pour ngeen mën a ràññee lan mooy navire de guerre ak lan mooy porte-avions et c'est très important kon porte-avions bi nga xamante ne gars yi dinañ ko bombardé te jotuñ ko couler muy kii bi nga xamante ne aussi mooy Abraham Lincoln jot nañ ko bombardé mu disparaître mais jotuñ ko couler Gerald Ford
Fort moom aussi dafa disparaître mais 4 navires de guerre yi nga xamante ne aussi États-Unis moo ko moom Iran jot na ko wàccee. au-delà de ça américains yi aussi nee nañ wàccee nañ une vingtaine de navires yoo xamante ne Iran moo ko moom loolu aussi Reuters wax na ko New York Times wax na ko Washington Post wax na ko kon américains yi aussi jot nañ kuuleloo ak li nga xamante ne ay navires de guerre iranien li nga xamante ne aussi am na comme communiqué Iran ay artu na réewu Europe yi France Angleterre ak li nga xamante ne aussi mooy Royaume-Uni réew yooyu Iran jot na leen artu xamal leen que carrément bu ngeen naree dugg ci guerre bi lépp luy seen intérêt ak seen base dinaa ko attaqué kon donc toog leen seetaan gars yi doon laajte les alliés de Iran Chine ak Russie ndax dañuy dugg ci guerre bi li ngeen war a mën a comprendre lépp li nga xamante ne aussi seen missile balistique iranien yi dañ koy am comme guidage ak li nga xamante ne aussi comme ay ogive waa Chine ñoo ko jox li nga xamante ne mooy Iran loolu foog ngeen xam ko missile balistique yi nga xamante ne Iran moom la yor lépp lu muy xam comme guidance ak seen ogive Chine moo ko jox Chine ak Russie seen avion li nga xamante ne aussi seen avion maa ngi ko doon wax sax am ñu doon tooñ naan Sukhoi 35 Sukhoi 35 avion la Russe am nañ benn avion bu tudd Sukhoi 35 pour gars yi xam ko et voilà gis naa sax ay internautes yu bëree bëri di ma tooñ naan nangam sangam États-Unis am na ay avions yu tudd F-35 FA-18 kon noonu la Russie amee ay avions yu tudd Sukhoi 35 Sukhoi 35 yooyu avion yooyu la Russie jagleel jox li nga xamante ne mooy Iran am na yoo xam ne da koo jaay d'après nos informations mais am na yoo xamante ne da koo livré li nga xamante ne mooy Iran sur quelle base ndax avec des pilotes ou pas ou ndax ay pilotes iraniens ñoo koy piloté leneen li aussi par renseignement des satellites militaires civils Russie mu ngi koy jàppale Iran ak information Russie mu ngi koy jàppale li nga xamante ne mooy Iran kon Russie bàyyiwul Iran li ngeen war a mën a comprendre aussi bu ñu jëlee ci les alliés lu mel ni Houthi nekk ca Yémen ñu ngi jàppale Iran Hezbollah mu ngi jàppale Iran Jihad islamique Hamas mi ngi jàppale Iran kon bëri na ay alliés yuy jàppale li nga xamante ne mooy Iran. réew mii nga xam ne mooy réewum Iran fële ca Qum Israël mi ngi saxal ni def na ay bombardement ci siège bi nga xam ni ñi ñuy tuddee majlisu xubara il qiyaada muy conseil des experts de la direction bi nga xam ni moo yor pouvoiru di fal guide suprême moom moo yor pouvoir boobu noonu conseil boobu nag dañ koy fal lu toll ci diirub 8 ans mu toll ci 88 membres wala 86 nga xam ni bépp région bu nekk ci Iran boo xasee ba mat genn wàllu million dana am benn représentant boo xam ni moo koy teewal ci conseil boobu nag mooy fal guide suprême loolu mooy rôle am moom rôle boobu rek mooy liggéeyam. Israël nag dafa fësal ni dañoo daje ci seen siège ba ngir lan ngir fal guide bu bees bu war a wuutu Aliyu Khamenei Israël nee na mu bombardé ko waaye Iran ban réponse la def ci loolu bi Israël manipuler li muy manipuler ba noppi. Iran dafa xamle ni ku ci mel ne Abbas Araqchi nee na conseil boobu dafa nekk benn conseil ancien bureau bu yàgg la boo xam ni daanaka boo xoolee sax conseil bi duñ ko utiliser mukk ngir lan ngir dafa amal li ñuy tuddee réunion fondamentale wala audience officielle duñ ko amal ci conseil boobu. waaye tamit wax nañ ni di Israël di amal bombardement bi ci conseil boobu membre yëpp teewuñu waaye may fàttali kii nga xam ne mooy J.D. Vance nga xam ne mooy vice président bu États-Unis yëkkati na ay kaddu te biir kaddu yi bokk na ci li mu wax mooy États-Unis objectif am mooy Iran bañ a am arme nucléaire bi ci topp itam mooy Iran dem ba nga xam ne dafay am dirigeant bu mën a jëflante ak États-Unis Amérique ak ñoo mën a manipuler xam ngeen ni waxoon nañ fi ni bombardé nañ installation nucléaire yi nga xam ne moom la Iran am. pourquoi ñu di kànne dañuy xeex ngir bañ ñu am arme nucléaire xanaa kon seen bombardement ba dafa réussir voilà bu dee jàpp nañu seen bombardement ba réussir na pourquoi ñuy continuer di xeex ak Iran waaye tamit yegg ci ni bëgg nañ Iran am dirigeant yoo xam ni dañuy mën a jëflante ak États-Unis loolu de xanaa mooy mbirum pétrole bi kon loolu moo lay xamal ni Amérique xeexul rek ngir ni Iran dafa nekk menace déedéet loolu benn la ci waaye dafay dàqaale intérêt muy pétrole Iran bi la teg bët ñu bàyyi ci xel. xam ngeen ni tey jii kii Donald Trump waroon naa dajeek ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum énergie ca États-Unis ak ki nga xam ne moo yor wàllum trésorier ki nga xam ne mooy trésorier bi lan moo tax mu war a dajeek ñoom ci moment bi xam ngeen ni Iran fermé na fee nga xam ne mooy Madiqu Hormuz fee di Madiqu Hormuz xam ngeen capacité bi mu am ci wàllu pétrole Iran fermé ko xam ngeen ni kon Donald Trump moo yey di woo ñaari responsable yooyu parce que xam na ni effet dana am ci wàllu googu
bu dee réewu arab yi nga xam ne nag ñoo wër Iran ku ci mel ni Qatar moom confirmé na ni lu ëpp 100 missiles diggante bi guerre bi commencé ak léegi ñëw na foofee ci biir Qatar. waaye Iran moom li mu wax leer na ñun visé wuñ réew yi ñu dëkkal déedéet comme que Amérique dafa ñëw ba fii ci Moyen-Orient bi am fi ay base ci biir réew yooyu ni ñu attaqué kon intérêt yi nekk ci biir réew yooyu ñu wër moom la ñuy attaqué moom la ñuy ciblé. ñu bàyyi xel ni jiit bu Iran ku am influence la ku am doole la ci biir réew ma lu tax parce que moom buñ ko falee ba noppi mboolem sart yi doxal réew mi ci wàllu diine ci wàllu yoon ci wàllu droit ci loxoom lay nekk. ba ci président bi nga xam ni mooy jiite réew mi suñ ko falee ba noppi moom mooy signé décret bi nga xam ni moo ko war a investir ngir ñu samp ko. waaye raisu sultatil qadaiya jëm bi autorité judiciaire yi ki leen di jiite moom moo koy fal. jëmmi armée bi chef d'état-major bi nga xam ni dafay boole ay force armée ki koy jiite moom moo leen di fal. ñi nga xam ne ñooy fuqahaa u majlisi siyaanati dustur mooy borom xam-xam yi nga xam ni ñooy gardien de la constitution moom moo leen di fal. maanaam moom ci gàttal jëmmi système u Iran ni muy doxe ci wàllu diine ci wàllu politique lépp moom moo yor pouvoir bi nga xam ne moo koy exécuté.